ndax tey jii nit war naa jël ayibu nit wala juumteg nit di ko génnee di ko weer li gars yi xewal ci réseaux sociaux yi maanaam nga def benn affaire ñu jël ko dugal ko ci réseaux sociaux yi dana waxtaane ko fii tas ko fii ba mu jural la musiba goo xamante ni tey jii yow mi nga xam ne yow yaa ko def yow leer na lii buñ la ko defoon wala ñu def ko kenn ku bokk ci saw askan mu jaral la xaru ji est-ce que loolu war na ndax yàlla ni tam waa xam nga léeg-léeg da ngay fekk médd muy wax ci lu ënn loolu gën a garaaw médd muy wax ci lu ënn xam nga luy ënn wax ñu cere xam nga bu changé gu baa bol bu ni sunguf di ko def ruy baa fonde mu changé gu dañ naan dafa ënn xam nga loolu garaawul boo defaree soo fondee man nga lekk boo ruyee man nga lekk médd nag waaw médd mënoo ci am loolu ndax médd sax yaa nga ca leneen ak leneen nga ca te médd beneen affaire la déglul li ma lay wax bu baax est-ce que déglul bu baax li ma lay wax nit ku bon mënul wax ci nit ku baax lu baax nu bàyyi xel loolu nit ku bon mënul wax ci nit ku baax lu baax ci ñépp nag bu dee sikk sunu maam aadama njëkk sikk wallaay ndeysaan ñun danoo am défaut ñun ndax sunuy maam dafa amoon défaut défaut googu yàlla nangul na ko wax ci alxuraan ni wàcceewu ma leen fi pour ngeen ni weeraati wàcceewu ma fi pour ngeen ni xeebaati wàcceewu ma fi pour ngeen ni xastante